أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كرم المرأة وفضلها على كثير ممن خلق تفضيلا حمدا كثيرا والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد إخوة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kon mbokk jullit yi seetaan seen télévision Sabiba TV ci biir réew mi ak si bitim réew ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay li ko dalee ci suñu kilifa Cheikh Abdou Fatah Sall ak suñu directeur programme di Alaaji Njuga ak suñu mbokk techniciens yi nga xam ne ñoom lañu àndal si plateau bi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax mu nekkoon seen émission almaratul muslima ngeen ci faral di ànd ak seen mbokk Soxna Ndaat Diouf ñu dellusiwaatee ak yéen ci li nga xam ne mooy suñu émission boobu mu nekkoon sifaatul mar al muslima muy melokaan yi nga xam ne mooy melokaanu jigéenu jullit bi ginnaaw bi nga xam ne tënkaloon nañ leen lenn ci li nga xam ne mooy colinu jigéenu jullit boobu ñu ñëw ak yéen tey ji ci li nga xam ne mooy melokaan yi nga xam ne moom la jigéenu jullit war a melowoo ñu jëloon ci li nga xam ne mooy mu xam ne yàlla subhanahu wa taala da ko teral da ko tracel foo xam ne foofu la war a jaar jigéen boobu ginnaaw bi ko yàlla teralee tere képp koo xamante ne da koy faagaagal yàlla défendre na ko foofu moom jigéenu jullit boobu kon dafa war ci jigéenu jullit boobu mu melowoo melokaan yii di ñëw moo di ne borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bi mu la fonkee sàkk la sant la nga muur say cër saay soo xamee ne yaa ngi génn fi nga xamante ne moom mooy ci sa dëkkuwaay kon jigéen boobu am melokaan boo xam ne moom la ko yàlla sant mu mel melokaan boobu borom bi wax ci ne ndax melokaan boobu kat te mooy muuraay bi moo gën a jege pour ñu xàmmee la maanaam ñu mun la séparer ak keneen ku dul jullit bi ci des mooy te kenn du la lor kon ginnaaw bi la yàlla aaree teral la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg la place bu kawe alquran ñëw dëggal loolu ci suñu émission yole passé junjoon nañu ko kon jigéen moom nga xam ne islaam da ko aar bañ ku ko tooñ bañ ku ko faagagal bañ ku ko toroxal am na melokaan boo xam ne moom la war a melowoo ba mucc ci li nga xam ne moom mooy fitna yooyu nekk ci kanamam kon moom nga xam ne mooy jigéen boobu bi ko yàlla teralee tere ku ko tooñ santaane ku ko ormal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn doyadalul jigéen lu dul ko doyadi waaye itam kenn teralul jigéen lu dul ku tedd kon ku tedd rek moo teral jigéen te ku teral jigéen yàlla teral la kon jigéen moomu tamit moo war a njëkk a teral boppam ndax nee nañu yàlla subhanahu wa taala lépp loo xam ne defal na la ko lépp ngir lan la ngir sa jàmm la lépp loo xam ne sant na la ko tamit ngir sa lan la ngir loo xam ne sa jàmm lay nekk kon lépp loo xam ne rek sant nañ la ko yow jigéenu jullit boobu na la wóor ne résultat bi yëpp yow yaa koy góob te nit ku nekk li nga béyloo rek ngay góob kon soxna yi ñu góorgóorluwaat ci wàll jikko yi ginnaaw bi ñu waxee sol gi dañu ne jigéen dafa war a muur waaye jigéen tamit dafa war a muur xolam ci lan ci lu baax ci sellal ci mucc lépp loo xam ne lu mucc ci ayib la masalan boo xesee ba ne yow jigéenu jullit nga danga war a moytu lu bëree bëri bokk na ci li nga war a njëkk a moytu mooy tooñ muy ñetti façon tooñ yi am yépp nag bi ci fa am muy waroo tooñ sa bopp mooy lan mooy borom bi ne la jaaral fii ngir nga mucc ci seytaan jaaral fii ngir nga am texe àddina ba àllaaxira yow nga tànn yoon bala neex jaar ca tey séentu nag li nga xamante ne moom mooy mucc googu la yàlla dig ndax borom bi moom dafa ne lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi nañu ko jàpp waaye itam lépp loo xam ne tere nañu ko bàyyi naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ñu ne bàyyi naa leen ñaari mbir yoo xam ne fekk yéen a ngi ci sukkandiku du ngeen réer sama ginnaaw muy téere yàlla bi ak sama sunna bi kon jigéenu jullit bi am na lu rëy am na sukkandiku waay bu rëy boo xam ne soxlawul wàlliwaani feneen ginnaaw bi la yàlla teralee yow tamit nga xam ne yàlla moomu la teral fi mu la teg nga bañ koo wor ci place boobu mu la teg
war ko mooy lan mooy li mu la sant yëpp nga teg ko fee jël sa bànneexu bakkan ma ne woon sànq ñu moytu di tooñ suñu bopp benn tooñ bi nga xam ne mooy tooñ sa bopp mooy lan mooy nga jalgati masalan yàlla sant la defal nga ne déedéet man li ma neex lay def te borom bi nee na wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allaha wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amri mu ne amul kenn koo xamante ne wala warul ci kenn koo xam ne way gëm ku góor la wala ku jigéen masalan warul julit bu góor wala bu jigéen nee na borom bi subhanahu wa taala tëral ne lii la nga am leen loo ciy tànn wala leen loo ciy segg kon julit bi lan la war a wax saay su nekk rawatina jigéen lépp luñ ne lii la yàlla wax sameenaaw ataanaa rek lañ si war a teg muy dégg nañ topp nañ ndax ndigal kat nee nañu ndigal bu wàccee topp rek moom moo si war a topp wala ndigal su wàccee application bi moo si war a tegu mooy dañoo war a di topp ay ndigalu yàlla di moytu ay tereem bañ a tooñ suñu bopp bañ a tooñ suñu morom bañ a tooñ itam ki nga xam ne mooy suñu borom ndax ñetti façon tooñ yooyu am muy tooñ sa bopp masalan yuñ la nee bul sàcc wala yàlla neen tere na la nga sàcc wala tere na njaaloo wala tere na jëw yow nga nekk ca loolu saa soo xamante ne borom bi tere na la dara nga su boobaa résultat bi yépp lu muy nekk rëccu te rëccu day fekk jëf wees kon tooñ sa bopp boobu ñu moytu ko mooy borom bi nee na la yow jigéen dama laa teral tere naa képp ku lay tooñ tere naa képp ku lay suufeel tere naa képp koo xam ne dalay faagaagal waaye yow tamit nag na nga xam place boobu ndax nee nañ kat ku deful sa devoir waruloo laaj sa ay droit kon jigéen bi dafa war a def ay devoiram bu ëllëgee incha allah yàlla mën koo fay li nga xam ne moom mooy ay droit am ndax borom bi subhaanahu wa taala du tooñ kenn waaye nee na nit ñi ñoom ñooy tooñ seen bopp kon jullit bi rawatina jullit bu jigéen bi dafa war a moytu tooñ boppam si côté boobu borom bi nee na la sàngal say cër borom bi nee na la day julli del woor del yar njaboot gi day toppatoo kii di sa borom kër mooy kim la booleel si kër gi del toppatoo ñi nga xam ne ñooy sa njaboot gi la yàlla booleel ndax yow la leen dënk ngir su ëllëgee ñu mën a bokk ci góor yu baax ya mën a bokk ci mag ñu baax ñi nga xam ne su ëllëgee dañuy nekk royukaay ca société ba kon yow moomu li ñu la dënk du lu ndaw li ñu la dënk du loo xam ne lu tuuti la kon loolu rek waroon na tax ñu laxasaayu ba dëgër ngir lan ngir jaamu suñu borom boobu ngir lan ngir xool fan la ñuy teg suñu tànk boobu ëllëgee ñu bañ a tàbbi ci fi nga xam ne moom la seytaane tracé ndax seytaan kat duñu mës a bàyyi waaye ñun ñii di jigéen nag rawatina jullit yu jigéen yi dañu war a gën a góorgóorlu ci wàllu boobu borom bi tabaaraka wa taala lépp loo xam ne moom lañu sant ci wàllu jaamu ko ci wàllu topp ko ci wàllu yar njaboot gi ci wàllu sellal ak li nga xam ne moom mooy ragal yàlla subhanahu wa taala loolu daf lay dimbale yow jullit bu jigéen bi daf lay may dund gu dal fii ci kaw suuf dalay may tam ngërëmu yàlla subhanahu wa taala ëllëg kon ñu bañ a tooñ suñu bopp bi ci des mooy ñu bañ a tooñ suñu morom moo xam sa moromu jullit bu jigéen moo xam danga koy jëw moo xam yaa ngi koy tooñ ci wàll li nga xam ne moom mooy àq bu leen war seen diggante masalan jullit bi dafa war a moytu li nga xam ne moom mooy tooñ sa moromu jullit ndax àq bi gën a téere mooy sa àq sa diggante ak sa moromu jullit te mbokk yi jigéen yi bari na si ñun ñoo xam ne waxtaan bi balaa neex rek il faut ñu tooñ suñu moromu jullit bu ma nee tooñ mooy jëw sa moromu jullit boo dajee moom waxtaan ak moom ba mu neex su la wanee ginnaaw nga wax ca moom lu ñaaw su la wanee ginnaaw nga wax ci moom ba sosal ko sax loo xam ne amul ba pare ñu jàpp ne loolu dañuy ne rek astaghfirullah da ngay gis benn jotaayu jigéen dañuy toog wax seen wax ñu ngay jël di lekk li nga xam ne moom mooy seen yàpp moroom jigéen ndax loolu mooy lan mooy jëw waaye da ngay gis ko am dafay nekk ci deru moroomam di wax ba wax ca loo xam ne amul yàq deram keneen dem toxal wax jooju keneen toxalaat ko bu kooku su génnee ñépp di ko joxoñ fekk na dara amul ci la nga doon wax loolu oyoful mbokk yi bàkkaar boobu du sa diggante ak sa borom waaye sa diggante ak sa morom boobu nga ko def la ndax am na yoo xam ne suñu digganteeg yàlla la waaye am na àq yoo xam ne suñu diggante ak suñu morom yi la kon ñu moytu tooñ suñu morom tamit kadalika moytu tooñ yàlla mi nga xam ne nag mooy lépp nag ndax yàlla moom nga xam ne moo ñu bind ne ñu nag dama leen bind ngir ngeen jaamu ma bi ci des mooy def ñoo teral ki la teral danga ko war a delloo teraanga boobu mu la jox delloo ko njukkal waaye wax dëgg yàlla amul lenn loo xam ne jigéenu jullit bi yàlla xañ na ko
si lépp luy bànneexu àddina si lépp luy texe si lépp luy lu baax lépp yàlla jox nañu ko ba mu mat ñun kay ñoo si des kon mbokk yi ñu góorgóorlu si wàllu melokaan yeeg defaraat jikko yi defaraat li nga xam ne mooy suñu jaamu yàlla. bu may ñëwee si melokaan mooy rawatina ñun ginnaaw bi ñu yàlla sante dañ koy war a jaamu mais da ngay gis jullit bu jigéen ne dafay nekk di taxawal li nga xam ne mooy julli ndax gëm na ne yàlla moo ko sant julli dina jóg jàpp ba sell taxaw war a julli waaye yaram yi am na luy feeñ lu warta feeñ bàyyiwu si xel loxo ya mbagg yaa ngay feeñ wala baat baa ngay feeñ wala tànk ya sax ñi ngay feeñ lu bëree bëri loo xam ne war nañ ciy bàyyi xel mbokk yi ndax julli nekkul jàpp rek ñëw laxasoo sa kol ci sa loos rek daal di kàbbar déedéet waaye da nga war a xool ne yow sa lépp moo war a nëbb rawatina say julli ba mu des sa xar kanam ak sa ñaari tënk waaye bari na kuy kàbbar di julli su sëggee ginnaaw baa ngi sa biti te wax yaay am naa ne kooku am na yéene ki am volonté ba dem jàppi ki am volonté ba ñëw kàbbar am na yéene julli jaamu boromam waaye amaana ñàkk xam la wala amaana tamit ñàkk bàyyi xel si yu sew sewaan yooyu la te julli nekk lu fort nekk audience sa diggante sa borom yow mbokk jullit nga góorgóorlu waa si wàllu boobu ma lay fàttali di fàttali sama bopp ñu xam ne ñun jullit yu jigéen li ñu am kenn amu ko ci kaw suuf si ku dul jullit kon li ñu waroon mooy di sant yàlla fu ñu toll di màggal yàlla fu ñu toll di sellal suñu diggante ak yàlla subhanahu wa taala fu ñu toll ndax loolu moo ñuy may texe àddina moo ñuy may texe àllaaxira ndax àddina bi kat yàggul te dund gu xat la ci ki nga xamante ne xamul li ko fi war waaye ki nga xam nga li la war ci àddina bi nga xam ne danga fay romb dong kon danga war a defaraat sa bopp defaraat sa moroom ndax waxuñu rek nga toog sa kër di jaamu yàlla toog sa kër di sellal waaye danga war tam waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy sa mbokk jullit yi yeddaat leen ci li nga xam ne moom mooy àddina fàttali ante ak ñoom li nga xam ne mooy seen diine bi leen yàlla boole bëggante fonkante ku nekk yéene sa morom li nga yéene sa bopp su boobaa day neex su boobaa dañuy teg suñu tànk fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi kon kenn ci yéen gëm yàllaam du mat lu dul dafa bëggal mbokk jullitam li mu bëggal boppam beneen bi mooy hadis bi muy wax ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wa nas ajmain yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen tamit gëm yàllaam du mat lu dul man Muhammad dama ko gënal yaayam ak papaam ak mbooleem nit ñi te ku Muhammad sallallahu alayhi wasallam képp ko xam ne bëgg nga ko war nga topp lim la digal moytu lim la tere kon mu mel ni li ñu amoon ci waxtu bi mi ngi bëgg a jeex suñu mbokk Modou Kara Seck mu ngi signalé liñ jot a am ci waxtu bi mi ngi bëgg a jeex xanaa rek di tàggoo ak yéen foofu di leen ñaanal yal na yàlla dafa leen tawfiix di leen sàkku tamit ñaan di gërëm di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokku téléspectateurs yi ñu ngi leen di sant bu baax di beesalaat nuyoo ci sama mbokk suñu mag suñu kilifa si Abdou Fatah Sall ak waa këram yépp nag macha allah di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo taxawee liggéey bu sell bi ñu suñu mbokk techniciens yi ak suñu mbokk réalisateurs yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant Cheikh Kara Cheikh ki ñu wax Alaaji Momar ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ne incha allah ba beneen yoon mu nekkoon seen mbokk Soxna Ndaat Diouf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.